jàkkaarloowaat ak yéen ci koo xam ne yaakaar naa xam ngeen ko ci milieu bi ñu nekk muy showbiz muy ndaanaan boo xam ne marqué na ci empreinte am bu feccee mu neex bu génnee mu neex bu jaagaree mu neex looloo tax ngeen sopp ko mbokk yi ba tax ñu jël si leen ko ngir jëm nañu ci événement bu mag boo xam ne mi ngi koy préparé xam naa ay heure moo ci des mën nañ ko wax ndax suba la incha allah muy tànn béer bu rëy bu muy def fii ci koñam di ci ànd ak fans yi ak soppe yi ak am di jàmm yi mais danañ dugg feneen ci showbiz ndax moom ku ko am li nga mën a yaatal dina bari Ndeye Yerim lañ leen indil tey ñu jox ko mu nuyu ak yéen ñu dugg ci waxtaan wi Ndeye ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan. waa di wax salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum waa ñaari tali fi ma juddoo yaroo fi ba ñu def ma nii ma mel may nuyu ñëpp waaw di sargal ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. nga jëm ci bis bu mag léegi ñu àgg ci ni ma ko waxee suba la lan lañu ci mën a xaar ak nan nga koy waajale. waaw xanaa bés bu ma ñor dafa tombé ak sama anniversaire le 24 mai ma koy def sama buntu kër fii ñaari tali di ci sargal artistes yëpp nag. di ci sargal artistes yëpp di ci sargal danseurs yëpp ak danseuses yi. lan moo waral nga toog ba yàgg nga xalaat ne war nga def bis. ah waaw mais artiste la ba pare damay wuyu ji. boo nekkee artiste di wuyu ji kon war nañ la mën a wuyu si war nga mën a def loo xamante ne say nawle tam dañ lay ñëw fekk si fi nga dëkk waaw ñu xam yow yi ngay dem di wuyu ji lan la ak li ngay dem di jël sa saak di dem am na ñoo xam ne xam nañ ci li ngay nekk am na ñoo xamante ne xamuñu ci li ngay nekk donc faaw nga woote sa am di jàmm yi sa nawle yëpp ñëw fekk si la da ciy baax waaw. nga nekk artiste defe woo ko ci salle wala fu nit ñi xam nga préféré ko defe ko sa koñ. waaw parce que fii laa dëkk mooy li may wax ñaari tali laa juddoo yaroo fi ñu def ma ni ma mel man dama naan ñaari tali ñëpp ma bëgg aw ma fi noonu donc su ma amee sama bésé di ko féetee fii laa koy féetee. lan lañu ci mën a xaar ci bis bi. lépp comme lépp lañ mën a xaar parce que man maa xewle Ndeye Yerim te Ndeye Yerim du n'importe qui ci aar bi mu nekk donc mën nañ xaar lépp. surprise yi dina bari. Ndeye Yerim lan la yëg ba tax mu wax du n'importe qui. ah parce que du ma n'importe qui su ma ko waxee. teguma ko fu parce que man yaay Fall laa man dara safuma mais juste pour wax leen ne que artiste bi ak depuis ma nekk ci art bi am na fu ma jógee te am na fu ma yegg. ñu gis Ndeye Yerim souvent ci yeneen scènes yi gis nañ ko mook Ngoné Ndiaye géwél kenn dootu ko wax. mais dafa mel ni amoo ko xaar ma yàlla benn artiste. waaw awma xaar ma yàlla benn artiste ñoom ñëpp samay xarit lañ ñii samay papa lañ ñii samay frère lañ ñii samay yaay lañ ñii samay yaay ma gën a xam awma kenn xaar ma yàlla fépp laay dem. est-ce que taxawaay bi ci war bi nga initié bis bi am nga ko ci ñu la war a jàppale wala ñu la war a doole. non nag kenn doole lu ma. ah bon waaw man lépp maa koy defal sama bopp. ndax la. ah peut-être ñi la war a dooleel xam nga Sénégal dañoo baaxoo balaa ñu lay dimbali fekk yow dee nga. mais man moom yaakaaruma ci kenn franchement. mais en tant que artiste nga dëkk ci koñ bi ñàkkul ay autorité wala ñu xam ñu ci war a mën a ñëw jàpp yaa leen contacté wut wala da nga dem ci ñoom amoo réponse. non dew ma nag ci ñoom. ndax loolu. dew ma ci ñoom parce que xam naa ne xat naa ba pare délai bi ma ko jàpp gàtt na. spectacle yi xoj ma. dew ma nag franchement du ma fenn. kon doo balaame kenn. non non du ma balaame kenn parce que man maa demul envers ñoom. ayca mbokk yi bu ñu jugee ci loolu dinañ gën a yaatalaat ci bis bi mais ñu ñëw ci actualité bi ñuy ñëw nag mooy nekk ci diggante ki nga xam ne mooy Ndaxte ak Mario Mbaye li tax ñu san la cee laaj xam nañ sa diggante ak ki nga xam ne mooy Mario Mbaye muy sa góor ngeen yàgg torop nga xam ci moom lu bari nga jékki-jékki rek dégg mbaa nga gis li nga xam ne moom la Ndaxte wax bi nga gisee loolu. seetaan naa ko parce que dañoo dagg ay extrait yónnee ma ko. xam nga Sénégal dañu baaxoo fii gémmiñ gu waxul dëgg wax fen mënu ma ne yëguma ko mënu ma ne dégguma ko kon damay wax lu ma neex. parce que ku ne xam na ni ma mel ak Mario. gis naa ay extrait dagg nañu ay extrait yónnee ma ko mais tooguma seetaan lépp. mais man d'après sama analyse ak li ma jot a lire. ak li ma gis. xamee ma loolu Mario. ndaxte nag sekkuma ak moom dara lu négatif
xamaluma ko dara lu négatif nit da ngay wax dëgg te yàlla tax awma ak moom benn problème aussi sama rakk la jëkkëram sama frère la mais man li mu wax man ci Mario xamee ma ko Mario am naa droit wax loolu léegi nag ndaxte li mu dund moom ci néegu sëyam ci vie privée am du ma ko démentir nag parce que fekkee ma ko nekkuma fa woon mais man tamit sañ naa ne Mario tamit xamee ma ko loolu te lii laa ko xamee am naa droit wax loolu ba may mbay moom dafa ne jëkkëram sama frère la kon su ma déggee waxam dafa mel ni ndaxte ba léegi jabaru Mario la may ko baatam ba léegi ah waaw man jégguma woon may baat de déedéet parce que Mario Mbaye dëgg la am na problème ak jabaram mais jabaram rek la nopp te mi ngi doon def lu nekk pour jabaram ñëwaat toog ci wetam moo tax man sotti ndaxte daf ma sax bett mais lu waral yenn réaction yi nga xam ne ndaxte génn na ko wax ko ŋaññi ko traité ko de kii d'une personne boo xam ne il est violent doo doon jël sax matraque sax di ko teg ci kawam mooy li ma wax man nekkuma ci néeg ba ndaxte moo fa nekk moo doon dund li muy dund mais man sañ naa ne xamee ma Mario loolu te xam naa ne Mario doful wala mu manque de respect jigéen boo xamante ne war nga jël matraque di ko teg ci yaramu jigéen depuis kañ nga xamante ne Mario yàgg na Mario Fat Sarr moo tax ma xam ko ñaata yàgg na Mario moo ko xamee yàgg na mais amuñu woon affinité maag moom mais Fat Sarr moo tax ma xam ko man moo tax du ma bëgg di dugg ci ay wax parce que man damay def nii te lu ma wax ku ko dégg xam ne du ay fen Fat Sarr bu Bass Thioung moo tax ma xam Mario te Fat Sarr xaritu ndaxte la benn bakkan donc kon lu ma ciy wax rek dama koy xam man li ma xam laa wax ak li ma fekkee du dëgg Fat Sarr moom lañ dayale woon xew bi waaw man fekkee naa du benn du ñaar Mario xuloog ndaxte jëndi or ñëw di ko neexal wala mu ñuy fay ñun xaalis bu ñu jubale ko ndaxte lii nga wax bu ñu ko déggee kon li ndaxte wax dinañu jaaxal ndax li ngay wax mooy du genre comme bi mu wax lan moo tax sortie bi mu génn wax li ah man moom xaw ma franchement xaw ma lan moo tax mu génn wax loolu mënuma ci sori parce que comme li ma la wax jegew ma ndaxte de trop xaw ma li mu dund de trop du ma démentir tamit lu mu wax encore une fois Mario laa gënoon jege waaw te xam naa ne moom sikk na nag dafa sikk waaw mais pas ay violence ok Mario nga gën a jege kon loolu mën a wax ci relation bi ndax du ñàkk am na loo ci xam ñu daan dundee souvent nga fekke wala nga dégg ba tax nit ñi mën a xam ndax lii wax ju am la wala amul waaw man li ma waxu du lu ma dégg de lu ma gis waaw loolu laa wax Mario gëmewul ndaxte yaayu Mario papay Mario gëmewuñu ndaxte ba nii divorce bi ñi ñu wax divorce am na boo demee kër ñoom Mario photo ndaxte bu mag ngay jàkkaar loolu booy dugg ci kër gi bien sûr du ma fen diggante jëkkër ak jabar dafa sacré lu ma ciy wax dama koy xam boo demee kër ñoom Mario nii photo ndaxte bu mag ngay jàkkaar loolu boo duggee ci kër gi ñi fa mës a dem xam nañ li may wax à part polémique yi bu ñu déggee Sénégalais seen réaction di bëri ne nañ Mario bi muy tekk xale par maanaam da koo takk ndax dafa bëggoon ci buzz ci moom moo tax parce que xale bi artiste la te ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal dafa mën a way Mario gis ko ñëw vacance gis ko daal di koy takk ndax mën nga ma ñëwal ci loolu ne maanaam da koo takk ndax buzz wala dañoo xamante woon bu yàgg wala tey seen relation yàgg na avant coow yi di ci dox waaw Mario bu taxee ndaxte ndax buzz loolu mënul nekk 2016 la xamante ak ndaxte 2016 2017 boobu ndaxte ku ko xam kon Mario moo yar ndaxte lu ci nit di wax na ko xam diggante jëkkër ak jabar la sénégalais nañ moytu déglu benn version rek di xëpp ni keneen ki lenn faraluma Mario encore une fois duma ko faral mais damay wax li ma fekkee man su may far dama war a faral ci ndaxte parce que jigéen laa mais damaa fekkee yu bëri sama kanam la mais violence am na déggoo li ma wax dama ne man fekkeewu ma violence te xamee ma Mario violence mais taxul ma weddi tamit ndaxte li mu wax parce que man fekkeewu ma li mu doon dund ci néegu sëyam ba ngay xamanteeg Mario fekk na ndaxte xamanteeg Mario ba pare waaw wala bien sûr déggoo man la Fat Sarr bu Bass Thioung moo tax waaw ok léegi leneen li ma bëgg nga leeral ñu dégg nañu ay waxu sàcc ndaxte dafa sàcc xaalis bi nga xam ne Mario dénk na ko da doon jël alalam aussi tamit dafa amoon beneen mbootaay boo xam ne mu ngi ko doon toogee muy ndaxte génn nañ ay révélation yoo xam ne dégg nañ ko ci beneen camp bi ñu koy wax gis nañu sax ci wax ji sax mu am ay turu lesbienne ak yeneen kàddu yoo xam ne génn na ci rot na ci
ndax loolu am nga ci firndeel ci genre kàddu yi nga xam ne yu ñaaw yoo xam ne. ñu nekk genre lesbienne comment comprendre ay ma. wax ay lesbienne ak yeneen wax yoo xam ne doo comprendre fan la wax di jógee. ah d'accord loolu moom franchement xaw ma ci lu bari parce que xamal li ma leen wax encore une fois. man jege ma ndaxte te man du ma dugg ci vie privée jàmbur parce que am naa lu ma doy. xamalu ma ko loolu xamalu ma ko lesbienne xamalu ma ko dara. man waxuma la ndax xamal nga ndaxte lesbienne. dama ne dégg nañu kàddu yooyu rot ci. ci biir coow li ci biir coow li waaw. ah man loolu dégguma ko dégguma loolu. loolu. drogué extra Drogué, extra non, yenn non. wax yu bëri yoo xam ne xew na ci. ah man ne Mario li ma koy fréquenté yëpp mosuma gis ma drogué wu. chicha daal lay tox. vol bi it amul xaalis bi nu jiñ ndaxte am na loo ci yëgoon lu am la wala. non man moom mënu ma la wax ndaxte moo ko jël wala jëlu ko parce que man tamit ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee. waaw jëg naa ne xaalisu Mario dañ ko jël mais mënu ma la wax ndaxte la mënu ma parce que fekkee ma ko. li ci nit ñi am rek laa ci am. voilà léegi mais mën nga ma confirmer que ni moom ki nga xam ne moo di Mario Mbaye de soirée yi dafa daan fanaan parce que ndaxte ni mu expliqué nee na danaan defar néegam ba mu jekk war a tëdd mais day toog ba fajar di gis ki nga xam ne moo di jëkkëram ndax yéen a bokkoon milieu bi te ñu ci bëri dañ daan gis moom Mario chaque soirée dañ koy gis mu nekk ci kaw artistes yi di baatare xaalis est-ce que c'est vrai que ni maanaam tey loolu ndaxte du dund na ko kon. ah mun na si parce que mun na ko dund côté boobu Mario soirée ñëpp lay dem gis ngeen ko mi may wax rek ku waxul dëgg moom fen ngay wax. Mario day dem soirée du lundi xaw ma du weekend bi yëpp. day dem Sidi Diop day dem Waly day dem Naajo amul fenn sens interdit. loolu moom la concerné viom la. franchement loolu moom la concerné. fi muy fanaan tamit moom la concerné. yow mi doon ànd ak moom saa su ne di ko fréquenté ci soirée yu bëri dañuy gis Mario tout le temps ndaxte danaan du doon découché du fanaan këram du def li war ci moom ba avortement bi nga xam ne sax ndaxte subir na ko jour boobu noonu dafa dem soirée moom moo jeex. ok man yëguma loolu tamit ci kii laa ko yëgee vidéo yi. ci vidéo yi laa déggee ndaxte expliqué loolu ne ba muy def fausse couche bi affaire yooyu parce que loolu bu dee loolu moom moo am warul parce que sa jabar mënul subir loolu yow ngay dem soirée mais duma ci sori parce que xaw ma lan moo nekk ci biir mais Sénégal nañu moytu fii ku sa yaay defaloon sa papa confession nga bàyyi sa papa affaire sëy la waaw. kon yow suñu déggee sa kàddu dafa mel ni ndaxte waru woon wax kon. pour man waru woon wax. waru woon wax parce que sëy dafa sacré. du benn fan du ñaari fan. moom Mario moo ko yar xamante nañu bu baax a baax. Mario mënul baax démb tey mu bon ndaxte mënul baax démb tey mu bon nañu waxante dëgg. kon fii ku sa yaay waxoon lu muy dund. nga bàyyi sa papa àdduna ak àllaxira suñu yaay yi dañoo sëy ba dee. kon ndaxte ak ci muñ ak ngor. ndaxte laa juum. dafa juum pour man laa wax dafa juum. mais ndaxte nee na moom tuuti la wax daanaka wax ji bu doon à 100% da koo raay. waaw bu doon man la nag na ko yemale ci raay bi. moo gën waaw parce que wax xamal la ngay wax mais bul xam lañ lay tontu. kon li mu def nii selon toi raay la. ah kii li mu posé dafa ne ndaxte nee na dafa raay. ma ne ko kon bu doon maay moom en tant que grande sœur na yem ci raay bi. bu dee benn fan tëdd na ko ak Mario ci lal munul xam Mario xamal ko te Mario moom xamalu ko munul nekk parce que Mario moo ko yar. lu mu xamal Mario. Mario xamal na ko sëgam ñun ànd jigéen rek loo xamal sa morom dala koy xamal. mais yéen mënoo ñu indil. benn aperçu bu ndaw. ci seen coow fu mu commencé. ndax yow war nga ci xam yow mi jëlee Mario. dëgg la war nga xam seen coow nan la démarré ak nan moo tax aussi tamit ñu bàyyante parce que ndaxte ci histoire sax bu muy raconté nee na sax màggalu Tuubaa sax fekk na ne ñoom amatuñu woon jàmm te ma ko doon ñaan di wax. màggal bi. màggal Tuubaa. ah peut-être loolu mën na nekk parce que te Mario jàng yam organisé Touba. ndaxte ma ngi fa woon normal di kaf ak Mario di réew ak Mario di accueillir ay ganam. nee na doon faire semblant. ah bu doon mën la faire semblant moom duma ci fekk franchement. mais attends man mënuma dund ay dóor ay matraque. di fa toog ñaata at. mais nee nga sëy muñ la. est-ce que waaw moom laa la wax su ma demee ba koy muñ du ma génn di ko wax. d'accord mais wax ji est-ce que donte amoon na lu yàq mais gënul bari lu mu mën a yàq ndax li nga ne Mario bëggul woon ku dul jabaram te mi ngi ci doon dox ay tànk ngir ñu nekkaat. mais wax ji am nii est-ce que du yàq loolu. ah mais mën na ko yàq parce que fu mu nekk nii moom mooy li ma lay wax rek ñaaw na ba pare. Mario suur na këll. du ma wax suur na këll parce que nekkuma ci xolu Mario.
mais dama ne mais en wax tant ji que dina am mais lu mu dégg mais waaw moom dafay am lu mu déggante na ak dafa am Mario am na lu mais man du ma wax du ma dégganteeg Mario ah su ma waxee du ma dégganteeg Mario damay fen waaw non je sais mais nag bëgg a dégganteeg moom coow li comme li mu bëgg a wax ne Mario waaw réaction am waaw lan la doon ndax mais tey comme ni mu Mario bëggee nit la. woon jabaram ba tey wala wax ji tax na xam nga du ma toog fi naan la Mario wax bi safu ko Mario nit la Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.